سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. adduna bi moom day gën di jeex rek boo seetee gaañu baax ñi ni ñu defee ak rak nii di dem rek loolu moom du mandarga moo xam ni mas na cee mën naa dalal yaakaar ndax ñoom seen mu nekk ci kaw suuf tawfeex la ci seen mu nekk ci biir murit yi tawfeex la ci dafa am ay jëmm yoo xam ne ko wax ne tey ci biir murit gi nekk gi mu fi nekk rek donte maanaam gisoo ko itam nga mën a xam ne jëmm sàngam jëmm ji mi ngi ci biir yoon wi rek loolu fi ne daa nekkoon tawfeex ju rëy ci biir yoon wi waaw moom bokkoon ci li ñuy tudd maanaam ay garanti ci yoon wi ñoo xam ne mën nga leen teg baaraam moo tax nag kon gaa ñu baax ñooñee Sëñ Tuubaa xam nga ci jamono moom masoon naa jooy gaa yu baax yi dem gi ñuy dem mooy xasidaam gi tàmbali xoqal bukaa ala saadaati namwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaana man fiihi gaabu bil xalaawaati yaa lahfa nafsi ala faqdi al akaabiri man gaabu li rabbin dacaahum lil uluwaati xasida ko am solo goo xam ne wax gaa ñu baax ñi ne ñoom yey nañu jooy leen ndax ñoom suuf si sax da leen di jooy ak asamaan yi ne jooy gi ma leen di jooy yi ngërëmul yàlla daal ci yaakaar ndax ñoom dañu ay gaa yu baax yu kawe yu màgg yoo xam ni guddi yeeg bëccëg gi dañ leen di jooy ndax dañ leen daa dundal ñoom seen adduna sëpp moo doon jaamu yàlla. qawmun tariqatuhum takfi almurida azan min almaridi wa anwaa alxururaati